saa su nekk maa ngi leen ko yeesal di leen ko wax xaw ma ndax mën naa ko wala mënuma ko waaye miin naa yoonu ñaan xaw ma ndax mën naa ko ba taxit ku ma ci toogal day nekk ku wóor day nekk ku leer ngir bu ëllëgee ku ma laaj numéro ma sawar di ko joxe àdduna wóoratul tollatul fooy joxee boole ay nit waaye fii jamono tollu wóolu naa ko ngir lan xam-xamam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ابن عبد الله ورسوله ni ma leen ko waxee saa su nekk rek damay wër rek tabaarakallah di xool ñi nga xamante ni am na lu leen yàlla baaxee te muy dëgg rek comme ni ñuy waxee naasiril xaq bil xaqi ndax ñi tawat bari nañu ñi bëgg fu ñu jaar bari nañ waaye problème bi mooy caabi jëy ibbi yoon ba ñooñu nekk la ñu xamul jar na nag ñu jot a xàmmee akus néew ñu daat leen leeral gindi leen ngir ñi nga xamante ni am na lu yàlla def ci ñoom ndax ku wóolu sa xam-xam dangay woo borom xam-xam ngeen toog waxtaan waaye bu fekkee ne yow rek yaa am xam-xam bind ko ni nit ki posé ma nangam yaa ngi xool li la arrangé man nag nit du ni ma lii nga may laaj maay xool lu ma neex ma laaj la ko nuyu naa la ziar la bu baax a baax Cheikh Mouhamed Mboup Anwar. jërëjëf bismillahi rahmaani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin nabi lumi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman asalaamaaleykum wa rahmatullah Muhammad ñu ngi lay fay nuyoo di ñaan barkeeb nuyoo bu sell bi yàlla tas ko ci képp koo xam ne rek mi ñuy dégg waa mu ñu seetaan te tàmbale ko suñu jëm yi fi toog. tabarakallahu ñëwoon naa fi ñëwaat fi waaye ñëw tey bii mooy damay faral di dégg benn baat saa su ne suba ak ngoon bu dégg bëccëg ñii dañuy wax jinne ñii di wax rab may laaj ndax jinne moo ko rab benn lañu wala jinne ak rab dafa am différence. jërëjëf sëñ Mouhamed laaj nga laaj ba am solo. boo xam ne ñi ci réer te soxla ci ak gindeeku daa bari lool xam nga ñun ñi ku ne ku jàng alxuraanul karim dangaa dégg suuratu jinn yàlla dafa beral jinne ab suuraat soo nee yàlla nag naan saar wi wàccewul ci saar waaye bi ñu koy dajale li tax ñu tuddee ko suuratu jinne mooy suñu borom da cee saraa ci jinne lu bari waaye suuratu rab moom yaakaar naa kenn déggu ko ndax rab na nga xam ne suñu réew mi lañ ko créé maanaam génnut Sénégal rab ci réew mi la rab moom diggante suñu ñeenti xibla yi nga xam ne mooy Sénégal rab moom na leer ni génn ko xam-xam nag histoire da cee bokk xam-xam lasraar da ngay gëstu bañ jox la lu am solo ne lii nag ci nit sàngam la jóge dafay bari Ibrahima ibn Adham ngay gëstu histoire am ñu ne la moom de nii la meloon yàlla def ci moom barke bi ba bàmmeel boo ko bind nàngam da ngay gëstu bañ ne la yenent yàlla Ibrahima mu nekkee Màkka dafa wax suñu borom ne ko rabbi laa tazarnii fardan wa anta xayrul waarisiin moo tax képp ku yor place te bëgg nit ñi di fa ñëw wala nga yor kër bëgg nit ñi di fa ñëw dee ko def 114 fois saa bu ubbee sa place rabbi laa tazarnii fardan wa anta xayrul waarisiin bayre bu gaaw la bayre mbooloo waaye exemple dama ni kon histoire mbiru la saraar yi da cee jugewaat bu fekkee dégg nga fi ma waxee bu baax léegi rab nag soo bëggee xam histoire fi mu juge rab Sénégal dafa bokkoon ci dënd bu ñuy wax Soudan moo nekkoon daanaka mooy Afrique de l'Ouest benn dëkk la woon dëkk bi ci gënoon fés mooy fii nekk Mali tey maanaam ci wàllu royaume la woon boobu ñoom ñu yilif ko léegi tey ji Sénégal bi mu demee bay jël indépendance wala toll ci war a tabax suñu culture bopp ak suñu melokaan bopp ak suñu réew bopp ki ko formé ci réew mi mooy ki ñuy wax Njaajaan Njaay mi ngi jël loolu ci 1960 ci lañ doon lu ko jiitu tuuti rek ci waalo ci lañ doon créer dëkk bi nu ñu koy léegi nag dafa amoon naar yi dañ fay bëri woon Sénégal jël diggante arab ak wolofu lébu yi ak séeréer di ko wax tey jii képp ku dégg wolof di nga wax baatu séeréer par force feneen nii caaxaan képp ku ko wax ci séeréer la ko jëlee ak bépp baat bu jeexee xaan baat yu wolof di wax yépp te muy jeexee xaan ci séeréer la jóge waa Mauritanie boobu dañ fi daan ñëw di commerce seen culture daf ñoo laal bu baax a baax fi ne Sénégal koo wax moo ataayal danaan lëwal ñëpp xam lëwal te xamuñu mooy al awwalu ci arab ak yeneen yu bari waaye pour wax ni lasaraar ba tey day soxla waat dégg nga waaw yow kon comprendre ko su ko defee loolu ba tey li nga bëgg wax mooy foog pour nga xam rab ak jinne faaw da ngay xam histoire ndax boo xamul histoire doo xam fu rab jóge Sénégal ñoo jëloon baatu rab mooy raa ak baa mooy rab mag ñi daan ko wooyee kiiman fu kiiman feeñee lu ñu xamul danaan lii de rab la
mooy rab yàlla daal moo def lii rek kenn xamul lan la. exemple mooy Njaajaan Njaay moo njëkk a taxawal empire du Sénégal fii ci Jolof 1960 moom ab rab lañ ko tuddee woon. dafa feeñee ci dëkk bi ñuy wax fële ci waalo. ci waa laf ga nag li ci feeñ ci histoire bari na waaye damay bañ a taxaw ci histoire ñu far bàyyi thème bi. waaye bañ ko gisee ci dex gi dañ ne am na rab bu ñu gis fii. mag ñi bi ñu koy jàpp dañ koo mbaal ndax jàppewuñ ko nit mbaal lañ ko def mbaal waaye fii ne dem na ba moo jiiti réew mi Sénégal maanaam culture bu bari boo ko gisee ay gàmm moo fi njëkk a taxawal gàmm. donte ñoom dañ ko doon defee ci manière boo xamante ni manière puuk réew la waaye moo fi njëkk a taxawal gàmm. baatu gàmm sax mi ngi jógee ci gam-gam le parce que danaan gàmm une semaine. ñu baal ma ci nii may waxee ci histoire waaye damay leeral ba képp ku dégg lii ma wax tey moom pare ci mbirum rab ak jinne ndax liñ ma koy laaj daa bari lool. ci diggante une semaine la daan gàmm waaye dañuy def tey bu ñu jàngee woo borom xam-xam ñu tafsir bis bi ci topp dañuy rawante kursu fas bis bi ci topp ñuy gam-gamlee ci wàllu bëre beneen bi ñuy gam-gamlee ci wàllu fett wala jaase léegi gam-gamlee ci wolof nag mooy lu ñuy tuddee concours maanaam baatu concours ci tubaab bu ñu la laajee nuñ koy tekkee ci wolof justement neel gam-gamloo gam-gamloo nag baatu gàmm ci la jógee kon noo bëgg wax ni dañuy tabax réew mi ci ay kaddu murtani am ci yoon wolof am ci yoon waaye séeréer am ci yoon waxinu lébu it am ci yoon su ko defee ci biir loolu ci lañ jëlewoon culture wax yooyu lu ñu xamul la danaan lii da rab la ndax Sénégal diine dafay yàgg nag dafay yàgg lool léegi nag loolu mooy rab du leneen lu dul lii képp koo dégg ñu ne la rab dugg na ko xamal ne ñi ngi lay wax lu ñu xamut jinne yàlla suñu borom wax ci alxuraan ne xalaxal insaan min salsaalin kal faqaar wa xalaxal janna min maarijin min naar loolu alxuraan moo wax dafa da nga gis xool sootu jinne yi dañoo jël engagement ci yu bari xul wahiya ilayya an wastama an nafaru min al jinni lu ci topp fa xaalu inaa samina qur'anan ajaban dégg na alxuraan te bañ ko déggee dañ ne est-ce que ndax lan yahdi ila rusd mooy gindi nañu te jàngal nañu civilisation religieuse ci misaal képp koo dégg ñu ne rab moo ko dugg ka koy wax yàlla xam na ni amaana xamul li mu wax rab amut jinne moo am te jinne nga la wax dara mënta ëpp doomu aadama daraja sëñ Mohamed mun koo ëpp maqaama mun koo ëpp xam-xam dama lay wax lu leer nag yi muy wax nii nañ ko bàyyi xel jinne mënta ëpp doomu aadama maqaama mun koo ëpp daraja mun koo ëpp xam-xam kon lan moo tax ñu ni dina dugg doomu aadama te waru koo ëpp maqaama ba crise doo ko wala mu génn ay lor ci gémmiñam maanaam ñu tuddee ko yuut luy def loolu waaw léegi kaay ma wax la dara nag gis nga tey jii la ma waxoon ca yoon wële suñu borom dafa mën a seetaan dafa bëgg kuy sabablu rek boo gisee yenn saa sallama daf ñoo digal ne bu ngeen di dugg ci duus leen wax allahumma inni a'udhu bika minal xubusi wal xabaa'is xubusi xabaa'is ay jinne lañ ay jinne seytaane lañ jinne ak seytaan doona yàgg am ay relation tey nag laa lay wax loo xam ne jàpp naa ni xaw ma mës nañ koo déggam déet waaye daal mat naa xam mooy jinne ak seytaane doona yàgg am ay relation ndax doy na sëkk nga ni yaayu iblis mii maamir seytaane yépp jinne mooy ndeyam jinne ju jigéen moo ko jur nii mu doon ndeyam moom iblis waaw te lu jiiteen saa salaam daan ñëw jinne yi dañ daan dem ci asamaan si di jël ay information di ñëw di sàcc di wax ay affaire zayyana samaa dunya bil masaabih wa ja'alna rujuman li shayatin yow da neex nga kii moom su ko defee loolu dafa dem ba nit ñi jël culture yooyu jaawale ko daal ci gàttal waaye sëñ Mohamed nit dana toog ci États-Unis dugg ci ab laboratoire génne benn virus tas ko mu ñëw ci egsi ba Sénégal ba dugg ci suñu yaram ñun kooku xanaa kon dañoo gën pourtant ab yéefa da ko def kon du caaga ni jinne dafa doon lu daayif lu ñàkk solo rek nga ni kon mënul ci man dara doomu aadama nit ku tëddoon di nelaw gone gu ndaw ñëw jëm la puso boo moytul tétanos sa faatu sax mën na cee jóge nit lu mu ñàkk fasaaxa maanaam boo doon bëleeg mbër muy peese 200 kilos nga xool foo xam ne boo ko fa dóoree mu gaaño boo ko fa dóoree boo moytul combat ba fa lay yem kon jinne duñ ne dafa ñàkk rek solo nga jàpp ne mënul ci yow dara déedéet ndax dañoo bari te dafa bari ay tooñkat dafa bari ay jinne yoo xamante ne ay tooñkat lañ kon su ko defee seen sens mooy dañuy gis ñun ku amul basiratul xalb du leen gis te yàlla xam na ne ku yàlla natt woon ngay gis jinne li lay saf ci àdduna du bari ndax li muy gis day bari nit koo gis muy toog di puukaréewoo jinne nga gis ko mu xaw am melokaanu puukaréew xamal ni kii xamul luy jinne ndax bu doon gis jinne fu mu toll gis jinne bu doon kuy am basira la di gis jinne fu mu toll gis jinne kon jinne daal dañuy tooñ dañuy soxla ci nit am ak nit intérêt tey naa la wax dara soo bëggee fii nga toog ma jox la tur yàlla woo xamante ni soo ko wérdoo nit ñi dinañ ñëw sa kër jinne yi ñëw sa kër
te yàlla xam na ni turu wér la waaw waaye du lu am solo loo xam ni na ngaan maay borom jinne am borom jinne daanaka yooyu ay wax la daal te amut solo li am solo mooy du nit ku dara dal rek ñu ne jinne la du it koo xamante ne dara dal ñu ne rab moom amut moom nañ ko ci génne jinne nag ni nit amee wax naa la ko léegi exemple defar virus am fexe ba mu dugg ci nit ñi jinne it noonu la mën tooñaatee dafa di nag nit kiy def loolu ci nit ñi ab tooñkat la léegi jinne bay defaat lee ci jinne yi tooñkat la loolu mooy lu leer la kon mais est-ce que ci biir jinne yi xam naa ñu ngi may wax ni ma sama technicien li ma dese ci waxtu bareetul ndax saa yu ma fi ñëwee itam damay bëggaale yóbbal ndax ci biir jinne yooyu dafa am ay jinne yoo xamante ne dañuy ànd ak yow sopp la nekk nitu diine ci biir jinne yooyu tamit est-ce que am na ci jinne yoo xam ne dañoo safaanu comme ni nit ñi amee nit ñu baax di jaamu yàlla am ay nit yoo xam ne boo génnee ñu agressé la noonu mu mel ci nit ñi est-ce que daf ko mel ci jinne yi waaw jërëjëf laaj nga lu am solo nit ak jinne ñoo bokk benn mission soo wax na day bëgg di utiliser wolof wax boo waxee arab wala alxuraan tafsiraat ko day xaw a guddal wax nit ñi ak jinne yàlla daf leen ne binduma leen ngir ngeen may jaam léegi tey jii yow ni nga soxlaa di julli waxtu yu juróom jinne yee la dàq julli waxtu juróom fuuf agression yi ngay gis ne ñu naan agression kee dafa ñëw fekk fii nit mu rey ko def nangam jinne di nga yor lenn mu soxla mu agressé la jël ko dégg nga da nga dégg ñu naan nit kii dafa faatu parce que nangam fekk daa yor lu jinne soxla jinne ñëw rey ko jël ko dégg nga kon boo bëggee xam jinne yi yan catégorie moo ci am da ngay xool nit ñi yan catégorie moo ci am boo gisee nit ñi ñii dañoo baax ñuy safaanu mel ni man ñii di agressé waate ñii di naxaate ñii di wax naka sulul noonu ñuy jub ñuy jubadi da nga xam ne loolu rek moo nekk at ci jinne façon bi nag wute bi mooy nit buy ñëw di la agressé da ngay gis ni kii daa taxaw wax ak yow jox ma li nga yor nga bañ mu def la dara waaye jinne moom bu ñëwee ci yow da nga ko dul gis daa méngoo te jotewuñu dara képp ku ko jël di ko bi xëy seen bi xasiisan damaa sami'u dikra wa yaquluna innahu la majnun wa ma huwa illa zikrun lil alamin wa iz yamkuru bika allaziina kafaru waaw liyusbituuka aw yuqtuluuka aw yuxrijuuka aw yamkuruuna wallaahu xayrul maakiriin yàlla dafa ne ci alquran wa maa faratnaa fil kitaabi min shay'in bàyyiwuma dara mu ngi ci alquran nitu daaraa ngi nii toog ku xam li muy wax ngi nii toog bi ci des wa nunazzilu min alquran ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin yàlla nee na man yàlla maa wàcce ci alquran loo xamante ne day saafara waaye yërmande la ñeel jullit ñi jullit nga defal yi fi jullit xoolal ki la yàlla booleel te muy jullit di dimbali doomu aadama ci social am xam tabi'am xam tey fan la koy jaar listixaaral ko numéro yaa ngi ci suuf ni ma leen ko waxee saa su nekk dégg ngeen ay yim leen wax du ma dem seeti mukk koo xamante ni dafay tappale tey nag ma bëggoon sëriñ bi nag xool dal la ñuy may ci xaatim sëriñ bi bëgg naa laa seet si ñu waxtaane ci wàllu mooy waaye entre parenthèse la bul ci wax waaye bëgg naa laa seet si ndax may nga ma ko bés ñëw ñu waxtaane ci ñi nga xam ni dañuy mooy ndax nit day mooy dugg ci duus jooy mu lay leen bëgg ko woon di ko réccu léeg-léeg nit mooy bëgg a rek boppam mbaa mu mooy bëgg a mbéj boppam yooyu ndax mën nga ma ci may émission spéciale bi waxtaane ko ak lan mooy tax fu nit di jaar pour bàyyi ko waaw loolu bu la su boo yeboo sax ma far may la ko tey rek ko yóbbu musuma xëy ba jant soo te yii jàmbatuñ ma ci dara damay def nangam loo xam ne du ay teggin sax nga wax ko ci télé damay def nangam bëgg koo bàyyi damay def nangam bëgg koo bàyyi damay def nangam bëgg koo bàyyi ci diggante góor ak jigéen amaan nit koo xam fa mu lay toll ba woo la téléphone di la ko jàmbat da nga yëg ni kii ci jamonoy rëccu la toll kon bëgg ko njaaloo ci la bokk tux lu ñuy tere ci la bokk leneen la ngay bañ a tudd dañ koy jëfandikoo tamit tàqali nit ak sagom ci la bokk gënalul kenn damay faral di déglu nit damaa mos a romb nit ku màndi muy am ko muy wax nit ñi di ko romb ma romb ko muy wax ma di ko déglu mu ne ma sëriñ bi lu ma dal ci àdduna ñaara ma ko teg ma ne ko lan mënu ma jigéen ak sàngara leçon boobu dama koo jàpp mënatuma koo bàyyi waaye dama bëgg a joxe bu ngeen ma ko mayee ma jox leen xaatim bu wóor bu jóge ci alxuraan ak turu yàlla boo xam ne képp kuy njaalo boo ko defee di nga bàyyi njaalo définitivement maanaam doo ko mënati li des ci àdduna ngay bàyyi njaalo ci kàttan suñu borom képp kuy tux yàmbaa ci misaal wala ngay jëfandikoo drogue nag daa bëri ay façon nag waaw wala ngay yooyu yëpp ak li ñuy tuddee masturbation nit ñu bëri naan la ay rab a koy indi ak jinne benn rab ak jinne rab ak jinne amul soxla ci loolu maanaam loolu da nga xam ne saytaane bi mu amee bakkan dafa am bànneex am àdduna am mooy nashadu ñeenti yooyu dafay lool doomu aadama topp bànneex donc moo koy indi su ko defee lii may bëgg a joxe daal ku ko def sëñ bi yàlla dana ci musal macha allah taala bëgg a bàyyi naan bëgg a bàyyi tux bëgg a bàyyi naan sàngara te mu ngi yàq seen àdduna tabarakallah mu daal dañu ci jox benn tegtal mu nekk sérité waaye ku ko xamul itamit mbaa amoo ku la ko def wala mënoo ko def li gën a wóor daal xoolal ku ko miin yoon boo ciy dem bëgg a gaaw xoolal ku ko miin
li gën a yomb mooy numéro baa ngoog ci suuf bu ngeen ko woowee incha allahu taala mbaa ngeen seet si ko fii ñu nekk di ngeen ko gis ci biir pub bi di ngeen ko am te itam dina leen ci defal jàppandal sëriñ bi nga may ñu ko ñu xool. kon sëñ Mouhamed. damay faral yenn saa yi su ma bindee xaatim yàkkamti ko. nit ki nga xam ne géejuwul lool ci xaatim day jàpp ni da ngaa juum wala dara. may wax ni juum nag moo nit la yàlla bindaale. waaye xaatim moom yàlla dañoo dimbali ci lu bari waaye rawatina xaatim nag wax dëgg yàlla. damay faral di wax ni man bañu ma ku ma weddi ndax weddi mënut a ñàkk waaye ku ma gàgganti laay bañ. su ko defee lii bëgg a joxe damaa bëgg ñu teewlu ko kenn ku ci nekk nga teewlu ko bu baax su ma koy daggi xaatim bi it dama bëgg ñu calculer ndoo ko ñun ñëpp ngeen gisandoo ko donte waxtu wi xat na. soo bindee ayatul kursi yu nag benn aaya la bu nekk ci alxuraan muy allahu laa ilaha illa huwal xayyul qayyuumu laa taaxuzuhu sinatun wala nawmun lahu maa fis samaawaati wa maa fil ardi ma tënk ko fii. soo demee ba ci xifzuhuma baat bi ñuy wax xifzuhuma gis ngeen baat bi nii xifzuhuma nga bind ko limu yaa xafiisu ci alxuraanu karim ngeen xoolee leen ko gis. soo ko bindee limu yaa xafiisu boo noppee nga def faatixatul kitaab ci gàttal mooy alhamdulillahi rabbil alamin. doo ko eggali wala doo ko eggali. comme ça boo ñëwee ba limu xifzuhuma waaw nga def ko ci limu yaa xafiisu. après nag da ngay eggali xifzuhuma wa huwa al aliyyul azim wala ngay taxaw foofu rek. jërëjëf ci laaj boobu xam nga aaya moom sañoo koo dagg fenn xifzuhuma boo ko waxee wa huwa al aliyyul azim moo ci tegu da nga koy eggali ndax lii du saar aaya la. su ko defee boo ñëwee ci faatixatul kitaab mooy alhamdulillahi rabbil alamin rahmaani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim da nga koy bind ci ab limam. soo demee ba ci dernier bind bi mustaqimu dafa am ñaari miim. mustaqimu dafa am ñaari miim muy miimu mus gi ak miimu xiimu gi nga ubbi ñaar yëpp gis nga ko nii. soo ubbee miimu mustaqimu gi ak miimu xiimu gu mujj gi nga bind li nga bëgg fii. bis bi ñu koy liggéey nag lii mooy bisu àjjuma kese lañ ko mën a liggéey mënuñu koo liggéey beneen bis. bu fekkee ne da ngaa am di naan sàngara bëgg koo bàyyi. baa ngay def nangam ak yi may bañ a tudd yëpp bëgg koo bàyyi. fii nga koy dugal. di nag saafara bu set nga koy def parce que da nga koy jëfandikoo di ko naan. di ko sangoo bu fekkee cër buy def naka sulul noonu la. da nga ko ci raxas ginnaaw boo setee waaye bisu àjjuma rek la mën a doon. su ko defee liit ñooy ànd xaatim la ma bëgg wan leen ko ngeen gisandoo ko yéen ñëpp. xaatim bii musallas la. waaw xaatim bii musallas la maa bëgg ñu calqué neen doo ko yéen ñëpp ngeen gisandoo ko. xifzuhuma waxoon naa ko sànq waxoon naa lim bi moo nekk 797. 797 mooy xafiisu bi kon tur yàlla bi naan xafiis yaa xafiisu nga koy bind yaa xafiisu. su ko defee li nga xamante ne nag mooy xaatim nag li fiy dugg mooy ihdina siraatal mustaqim ngay adat mu jox la 1283. boo jëlee 1283 nii 1283 ñu gisandoo ko ñun ñëpp ngay def 1283 nga moyen 12. da nga moyen 12 yaa ngi am 1271 su ma paree ngeen gis ni kasara gi 2 la 1271 yooyu nga def ko 3 parties gis ngeen ko nii. mu jox la 4200 wala boog 423. 423 kon noonu lay duggee rek kon ñi xam xaatim 423 rek. mais sëñ bi foofu nga taxaw ci parce que damay gis comme li ma la wax rek am na ñoo xam ni. photocopie yi la ñuy am. photocopie yooyu ñoom dañuy ñëw rek xool comme ça li ma la wax ci Kamatara. ñëw xool ni leen neex commencé fële. ci 1 bi 2 bi 3 bi. wala asraar boo ko dugalee noonu du dox. xam nga xaatim boo gis dafa am rawxaan. ba pare dafa am waxtu boo xamante ni ci biir ilmu nujum da nga ci xam li ñu tuddee ilmu awxaat.
ilmul awqaat. loolu nag li muy jariñ mooy xaatim bu ne dafa am waxtu wu ñu koy bind soo gisee saa yi ma joxe xaatim dama naan ñi xam xaatim. waaw saa su ne dama koy wax ñi xam xaatim. tey boo jëlee xaatim bi xaatim musallas bi ngay liggéey. yaa ngi ko bëgg a liggéey bisu àjjuma. su fekkee altine dafa am heure bu muy génn yooyu nag dees ko wax fii talaata dafa am heure bu muy génn. ba bis yi jeex. dafa am zuxal dafay ubbi zuxal mustari di ubbi. marix sams zura xataar xamar. muy juróom-ñaari xam bis bu nekk ñooy ubbi. ay biddéew lañu. waaw waaye bu ñu ubbee. waxtu wu nekk. bu jàllee waxtu bi ci topp beneen biddéew mooy ubbi. bu jàllee beneen biddéew xaatim bu nekk nag dafa juróom-ñaari xaatim bu ci nekk dafa méngoog benn biddéew boo xam ne. ci nga koy liggéey kon àjjuma bis bu nekk am na waxtu woo xam ci nga war a bind musallas wala murabbax wala muxammas wala bu mën a doon. kon boo ko defee noonu lii ngay boole dama ko tënk nag waaye ayatul kursi boo ko bindee nii dana xaw a bari ndax xifduhumaa yi da nga koy bind li mu xafiisun doog eggali. saa mais booy bind li mu xafiisu yaa gi da nga ko ci boole wala xafiisu. xafiisun da ngay bind. yaa gi doo ko ci boole. déedéet xafiisun da ngay bind li moom. soo noppee ci loolu boo bindee faatihatul kitaab nga dem ba ci ihdina siraatal mustaqim da nga koy bind ci limum wax naa ne limum. comme ça mustaqim bi da ngay bind al mustaqim wala ihdina siraatal mustaqim. ihdina siraatal mustaqim ab aaya la ci biir saar bi. waaw waaye adat bi joxe naa ko. mooy 1283. soo noppee da nga ci dagg xaatim bi. boo ci daggee xaatim bi ba liggéey ko ni nga ko war a liggéey lii mooy dugg. muy 200 wala 423. soo ko continuer nii fii ngay ñëw fii yaa ngi dégg. ñëw fii la bokk sallas la. da ngay def nii daal di ñëw fii mooy 2 bi. ma bind ko nii kon 2. voilà nga ñëw fii 3. ñëw fii 4. ñëw fii 5. 6. 7. 8. 9 xaatim bi jeex. waaw lii nag képp koo xam ne yàlla dalaa natt ci yooyu malax. jarul dem fenn di sonal sa bopp. waaw ndax yàlla suñu borom dafa indi alxuraan. ngir ñaari mbir. bi ci njëkk mooy mubashir wa munaddir gi yàlla yónnee saa salaam daf ko defaat ci biir alxuraan alxuraan da lay digal li lay jariñ. dig la ci. teral la li yàlla bañ xupp la ci. waaye bu loolu weesoo nag amul benn xaraf boo xamante ni du fa aaju fii ak fa nu jëm. kon loolu it ñu ngi koy bàyyiluwaat ñëpp xel. ok mu ngi noonu ni ma leen koy waxee saa su ne man sax fu mu toll nii maa ngi woon ci calcul yi di calculer ki nu seet si woon tey ni ma leen ko waxee saa su nekk Cheikh Mouhamed Mboup la Anwar gis ngeen dafay wóor dafay leer yi tamit day jàngale tegtal la bi ma ci wax sànq bokk na ci li ma gën a yéem mooy xaatim heure bu nekk ak bi war a dugg rawatina ci musallas rawatina ci murabba rawatina ci muxammas yooyu nag mooy xaatimu ñett xaatimu ñeent xaatimu juróom saa su nekk maa ngi leen ko yeesal di leen ko wax xaw ma ndax mën naa ko lu mënuma ko waaye miin naa yoonu ñaan xaw ma ndax mën naa ko ba taxit ku ma ci toogal day nekk ku wóor day nekk ku leer ngir bu ëllëgee ku ma laaj numéro ma sawar di ko joxe àdduna wóoratul tollatul fooy joxee boole ay nit waaye fii jamono tollu wóoru naa ko ngir lan xam-xamam yàlla na yàlla dafa dégg ak toog insha allahu taala du yàgg dara bëgg naa fay ñëw at daal di ko seet si nag ñu daal di waxtaan ci yeneen waxtaan yàlla na yàlla dafa dégg ak toog numéro yaa ngi noonu ci suuf ku ko soxla rek boo ko woowee insha allahu taala di nga ko jot waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu